asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi nga am mbégte dellu si fii ci jumaay Seexul Xadim ji ngeen jàkkaaroo sunu ginnaaw ñun waa Touba Almahro sa reeteet ndoxum Touba tey jii nag dañ fi teew uniquement ngir wax ci lii nga xam ni ñëpp a ci teg seen bët ñu war koo reeteet ab tale ngi nii boo xam ne ñeenti at a ngi nii mi ngi yàqu te kuy jóge ci marché bi jëm ci jumaa ji fi ngay jaar ñeenti at tali bi yàqu kenn du ko defar kenn defaru ko ma bëgg a wax ni farata dëgg la ci ñu war koo defar ci biir loolu mu amaat beneen mbir bu ci xew muy tali bi gannaaw bu mu yàqoo am na kenn ci njabootu sëriñ bi ko volontaire ngir defar ko muy sëñ Cheikh Abdou Bali ñu ko ciy jaajëfal bu baax waaye ci biir defar gi ci la sooke loolu moo sooke tuyau bi nga xam dafa toj muy ab tuyau boo xam ne tuyau font la yàgg lool mu yàqu am ñu ko war a defar ndax sëñ bi am na ñu dénk ndox mi muy Maawu Rahmati état am na ñu fi yabar muy OFOR ak hydraulique ñoo ñëpp amee responsabilité defar li ci nu mu gën a gaawe lii nag defar ko moyen rek la laaj yaakaar naa techniciens yi am nañ xam-xamu defar ko waaye moyen la laaj ngir defar ko kon ñi ko war a defar def ci ay moyen rek lañ defut dafa mel ni itam fii ku baax ke war na koo yëg waaye dafa mel ni yëgu ko kon am na ñu ko war a wax ñan la am na ñu ko war a defar ñan la lan moo tax fii ñu mën koo bàyyi nii ba mu mën a jur géeya ba am nit ku ci ñàkk bakkanam ci semaine bi ñu génn ba tey jii taxul sax kenn man cee taxaw def ci ay taxawaay yu am solo bañ mën ko rek sous-préfet état moo ko fi yebal muy président dëkk bi est-ce que waru ci am taxawaay mairie est-ce que waru ci am taxawaay yooyu yëpp nag muy responsabilité yu bari yoo xam ni war naa am te ñi ko war def defuñu ko looloo tax tey kuréel reetal gi ñëw fi sëñ Moustapha Duyoli mii mooy ki ko jiite ànd itam ak Baye Moussa Diagne bokk ci techniciens yi Touba Almahro sa reetal ndoxum Touba ak Mame Birame Diané yore organisation bi waaye itam sëñ Mor Diop bi di jàmbar ji nga xamante si ne mooy liggéey bi loolu moo waral tey jii kuréel reetal gi ñëw fi ngir jox sëñ bi kaddu gi mu yëkkati ci kaddu ñu xam ne fii du fu ñu war a bàyyi nii jumaa jaa ngi nii suñu diggante ak moom 100 mètres kon loolu ay taxawaay la laaj kon sëñ bi gannaaw bu ñu la nuyoo li nga xam ne nekk na fi ñun ñëpp teg nañ suñu bët jéyee jim jur ñëpp danañ suñu bët lan la kuréel reetal gi war a def tey ngir ñi ko waree yëg ko bañ mën ci war ba ay taxawaay yëg nañ ko sax xanaa taxaw rek moo ci des. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba Almahro ñu ngi leen nii ñëpp. ci turu Touba Almahro reetal ndoxum Touba. si Mourtala ni nga ko waxee ñu ngi leen nii sëñ Moussa Diagne. sëñ Mame Birame Diané sëñ Mor Diop. ñu ngi leen nii bu baax. tey ma xam ne lii maanaam ni nga ko waxee dafa yàgg. léegi nag wolof Njaay daf ne yar sab xotti ko guddal sa wëñ dara jar wuru ko jurul lii lu may négliger ba ëpp. dëkk bi fi ñu toll nii àgg nañ ci négliger lépp loo fi gis maanaam ñu war koo defar duñ ko teel a defar. dañuy dem ba mu ëppi loxo. léegi nag mu door ba indi jéeya. loolu sax daa mel ni Sénégal gépp la. parce que lii normalement bu fekkee dëgg la ñuy wax. war nañoo déployer équipe boo xam ne donte ne Dakar lay jógee. ñu ñëw defar lii parce que lii du lu ndaw. dëgg la. am mbir mu dem ba nit dee ci. bakkan fu mu rot ñu négliger ko nii. te buñ ko négliger continuer di ko négliger. waxuma la bakkan yu daan waaye kër yi maanaam kër yi mën naa daan. dëgg la ndox mi ngi dem te kenn taxawut. dëgg la te kenn taxawu ko. te kenn arrêté wu ko. dëgg la mën naa dem ba parce que taw bu toj la. léegi nag mën naa jëm ci jumaa ji itam. mën naa jëm ci jumaa ji mi ngi dem. kenn ndax kàmb gi man keroog ma fi mujjee ñëw. feesutoon daa diggoon. léegi gis naa ne fees na. ba mi ngi tuuru di wala ngaan di dem. fee mu jëm bu yàggee day fees. dëgg la léegi nag ñi nga xam ne ñoo yor dëkk bi. yàgg nañ leen wax ne leen ñii. tant que ñi ngi fi. dëkk bi maanaam ndox mi du dox. OFOR du doxal ndoxum Sénégal du doxal ndoxum Touba. dëgg la man sama kaddu du ma ci jóg tey du ma ci jóg ëllëg. OFOR en tant que ñi ngi Touba saa suñ xëyee di gën a am lu ñu naqari ci ndoxum Touba. dëgg la loolu moom dama koy sa kaw ñëpp. moo mel ni sëñ bi dégg naa sëñ Cheikh Abdou Bali dem muy wax ci Walfadjri ne. bi nga xam yàqu-yàqu bu njëkk moom defaroon nañ ko. wax ca taxawaayu Touba ca kanam. am ci taxawaay bu am solo bañ defar ko. wax na itam ni gannaaw bi la waa ñi nga xam ñoo yore ndox mi wax ni. beneen tuyau moo tojaat. kon day mel ni ñoom war nañ ko lu ñu war a defar la. ci loolu moom mu ni moom sax am na ay fan yoo xam ni moo doon jël xaalisam. di leen luyeel éducteur ak pokolin bi nga xam ni moo ko war a gas. mu mel ni ñi ko war a defar amuñ sax ay jumtukaay yuñ ko war a defaree. te buñ seetloo Maawu Rahmati dañuy wax toujours mi ngi jaay ndox mu neex. di jaay ndox mu naqari. di wax bu ko romb jàddal barkeelu. léegi nag ak li leen sëñ bi di dimbalee ñu wax ne 10 millions sëñ bi da leen koy jox. léegi loolu tamit nag ana kon wala boog da ngay bëgg a xalaat fii ana kan mooy borom. loolu ngay bëgg a wax ana kan mooy borom ñi ko war a eggali sëñ bi day mel ni defuñ li ñu war a def ngir loolu mën a am.
loolu moom yàgg naa ko wax dëkk bi moom bu ma ko ñemoon a wax wax dëgg yàlla ñii nga xam ne sëñ bi dénk na leen ko waaye fal nañ ko lool dafa mel ni seen biir bopp ma leen gën a yitteel ndax fii màq ko tàbbal ko ci canal bee muy dem ci canal bi mag ba war naa mën a nekk dëgg la oto maanaam machine du fi fanaan ñaari fan wala ñeent bu jaree fukki machine ñu installé ko am na fi dëgg la ndax dëkk bi am na fi dëkk bi jar na ko dafa jaadu dëgg la bu fekkee ne dem nañ ba mënuñ ko nañu woo murid ñu tàng ko sotti ko ci fee dëgg ah dëgg nañu woo murid yi ñu tàng ko ndox mu sell duñ fa am 24 heures te tànguñ ko sotti ko ndox mu sell mii ngay gis sëñ bi am na ay nit yu nekk ci dëkk bi ñu ko soxla ndox mi ngir mën koo naan te mënuñoo naan ndox maa ngi wala ngaan di dem ñii nag ndox mi nag Daaru Xudoos gii bari na foo xam ne amuñu ndox léegi ndox Daaru Minam gi naka noonu ba wërgal dëkk wërgal képp presque bari na fu ne foo xam ne soxla nañ ndox mi léegi nag dëkk bi lii moo waral dëkk bi amuñ ndox ndax ndox mi dem ci àll bi te nit ñi soxla ko mënuñ ko am loolu moo jur ndox am na it ñuy wax ni ndox mi nab bi la waaye lii ku ñëw xam ne lii loolu moom ñu koy wax dañuy wax leen neex rek xanaa kon nab bi ba yàgg na fi di te ni mu mel ni bu doon nabbalee kenn waxateesu ko léegi nag lii ñëpp dañ ci war a taxaw est-ce que nag sëñ bi nag jotul nag yéen waa reetal gi tamit lii nii ngeen dem ba ci sëñ bi nag leeral ko ko ilaa ñi jege sëñ bi ngeen wax ak ñoom ba lii moom lii moom sëñ Mourtala boo bëggee dégg dëgg ku ko yëgut amul dëgg fànnaar la fi nekk waaye ñëpp ko yëg dëgg la ba fii ñëpp fiy jaar dëgg la fii point stratégique boo xam ne ñëpp fiy jaar dëgg la fi mu toll li ñu fiy def nii balaa ngoon a jot adduna bépp yëg dëgg la kon nag lii ñëpp ci war a jóg mu taxaw buñ ko mën ta ngacc nañ woo mu ñu ngacc ko tànk ko defar ko wallaay dëgg la ñu ko defar am nañ fi wallaay dëgg la waaye lii ñu bëgg a def jël hydraulique maa rahmati li fekk ñu ngi ci dëkk bi du jëm kanam ci wàllu ndox yéeg nañ itam ne bi mbir mi xewee tëj nañ 11 forage maanaam fukki forage ak benn waaw dégg naa sëñ Cheikh Abdou Wali wax ko démb ci Walfadjri waaw fukki forage ak benn tëj nañ ko waaw ngir mën a defaraat li nga xamante si nii mooy tiwo bi waaw loolu tax mooy bañ ko tëjee ñu bari ci dëkk bi ñàkk na mel ba tey tiwo yi sax feesaatuguñ ba ma ndox mi mën a àgg ci askan wi mais bañ koy tëj laa ko waxoon bañ koy tëj laa ko waxoon bañ koy tëj newoon naa leen fii muñ kuñ ko tëjee feek juróom benn weer dëkk bi du am ndox ndax daaw biñ ko defee ci màggal gi màggal gi jubsee dañ ne woon maanaam dañuy tëj forage yi bañ ko defee màggal gi amuñ ndox barki dem biñ ne dañ koy tëj laa leen buñ ko tëjee maanaam yëf yi dana gën a bon agsi nañ ci fi doon dëkk bi tëj nañ ko balaa te wooy remplace koor gi dana jeex koor gi dootaan nag ci la ñëpp nekk léegi kon nag loolu daal lañ ci amoon la ñuy wax jërëjëf sëñ Moustapha xam naa balaa may tëj ma jox benn kaddu Baye Moussa mi en tant que technicien jamono ji ñu nekk jamonoy koor nit ñi di woor boor ak root ndax bari na foo xam boo fa demee tey nit ña góor ña ak jigéen ña ngay yanu ay paan di rooti te sëñ bi def na li mu war a def lépp teg fi maaw rahmati état andi na fi offort ngir ñu liggéey ana lan mooy jafe-jafe bi dëgg-dëgg ndax ndox mi tamit koo xool am na ñuy wax nab la ndax ndox mi koo xool di nga sikki sàkkay ndoxum forage la ñun li ñu sant mooy gis ay yàqu-yàqu ci dëkk bi yëm ci ndox mi di ko wax ndax sëñ bi nee na dana jàppale ci ki war a defar waaw ndax lii maanaam daa jëkkut jaaduwul ci dëkkab Touba gi wax dëgg yàlla damaa jëlale ñaaw gi mu ñaaw benn ñaaw na baari na yoon ni ndox maa ngi yàqu dëgg la nit faatu na ci muy ñeenti gàllankoor yoo xam ne jëkkut jaadu ci dëkk bii bi nga xamee am na ko ci ñàkk bakkanam yëg nañ ñi am na ñu ci defoon ay reportage sax waaye dañ leen a waxaat ngir ñu dindi ko ngir lii dégere bi bañ nit ñi xam ko danañ ko wax ndax bakkat moo gën a foor lu ne ci àddina waaw parce que ñun ñi fi ne bakkan la yor moo tax ñu taxaw fii di wax te lii maanaam defar ko sax daa jur arrêté lu bat fukki forage ak nangam forage yi ko gën a kanal yi ko gën a jege moom ngay mën nga ko bañ a tëj sax ñun barasé nañ ab 160 dañ ko dagg ci dig bu def fa mante tëruñ benn forage dañu waxante dëgg li ñoom mën a defar bu fekkee ndox mi leen jaaxal dañu wut ay camion suuf sotti ko ni mu wër ñu wut benn moto pompe lu ñu tànk mu génn ndox bi du dellusiwaat buñ mënta defar ko direct ñu wut benn wan monté ko ci tëj fa ndox may jógee doo ko konne defar li ci des n'est-ce pas normalement noonu moo gën a gaaw dañu benn wan font la ñu wut dagg fa teew ba xam yam poussé ci wan bi ànd ak biret seulement def ko fii tëj wan bi buñ ko tëjee pare monté ci mën na ci defar yeneen génne ci geneen canal sax yoo xam ne mën naa joxaat yeneen sortie buñ tëjee wan bi fa ndox may jógee doo ko defar lees réseau de pression jaaxaluñu ku dëgg ab 160 ak 200 bii ab 80 ab 125 jaaxalu la dañu waxante dëgg nag lii fii nag moom ñett dañ ko seq hydraulique maaw effort te ñoom ko wax ñu ko jéñee ci seen biir damaa xamul nag ñii nag kan la ci sëñ bi jox liggéey dëkk bi nga war a jor ko loolu moo jar a lijjanti nañ lijjanti loolu beneen bi itam maire yorut am ndox waaye nag war naa taxaw aw askanam su xamee ni dem nañ ba gis askan bi soxla nañ foofu de maire xam nañ yorut ndox mi waaye lii war naa mën a ñëw indi moyen yëpp ngi defe kàmm gii nag maa ngi fàttali ne bii mooy ñetteelu kàmm goo xam ñun ñoo ngi koy reeteet amoon na fii bu ginnaaw ko sëñ Mor xam sa diine kàmm ga def na fa lu mu néew 3 mois alerté nañ ba yàq fa lu ne aw fas naroon caa dugg am xale naroon caa dugg mu nangu kërug jàmbur nangu waañ wa nangu wana ya te loolu ba tey kenn fayu leen ko def nañ 3 mois ñu soog koo defar beneen bi fii la woon ci sora te ñoom kàmm buñ demee gas bosone fi ne fii buñ ñëwee buñ ko demee ba jot ko dañuy bosone waat tiwo bi ndox moomu du dem ci askan wi
moo am fii ci buñ koy maamoon xam te dañ koo bësone tey ji ba tey mi nekk suuraan mi nekkoon dañ koo bësone te ci sele ba yoon la nekk askan wi grave loolu ndax tamit maire tamit amul te am ay taxawaay ci dimbali askan wi bu ko soxlaa an kay maire kay boobu am nañ pas de responsabilité ndax lu mel nii commune bi la ñuy wax ndax commune ñoom waa hydraulique ak OFOR ak maaw lu ñu soxla ci matériel maire la ñuy wax maire war naa def nag moo ay moyens maanaam déplacé wu jëw xool fii li ko war a defal mu ne xoolee ma fii lan moo ko war a defar ñu ne ko nangam ak nangam ak nangam ñu génn ko ba leen jaaxal ñu laaj ko sëñ bi loolu jaaxal murid yi mooy financement jaaxalul murid yi xanaa kay fi ñu ko defoo leen di jaaxal waaye joxe jaaxalul murid yi moom sëñ bi kàddu gu mu jugee alerte gi ñuy def li ñuy def ni alerte la rek ngir bañ li fi xewoon xewaat fi ndax seetaan nañ ko bàkk bakkanam est-ce que nag alerte gi dëgg waruñu koo gën a bàyyi xel ba mën cee taxaw ndax lii bu ñu ko bëggee defar 24 heures mën nañ ko def dëgg la waaw loolu moom alerte gi li ñu ci wax mooy lañ ci waxoon rek lii daal négligé la tey lii buñ ko bàyyee ni continuer gis nga ndox mi ngi dem te dana dem ba marché Ocass dëgg la te mën naa dem ba jumaa ja dëgg la te loolu négligé mënu ko féete ko ndax Sëñ Tuubaa daal liggéeyal nañu loo xam ne nii vraiment dëgg yellawut ak dëkkam bii dëkkam bii centre ville bii jege Tuubaa jege jumaa ji 100 mètres Sëñ Bamba tëdd fii dëgg la lii di fi am ñaari fan wax dëgg yàlla li benn murit waru laa neex dëgg la Mbacke wallahi metti na ruslu na gàcce la wallahi Mbacke ku ne kenn du ko wax nag da ngay nax sa bopp léegi nag ñun liñ ci di jéggi nañ maire jéggi nañ OFOR jéggi nañ hydraulique président de la République Macky Sall lañu tal loxo mu ñëw yebal équipe ñoo defar lii dëgg la Mbacke parce que réew mi moo ko yor moom dëkk bi moom la fi yàlla teg dëgg la Touba gii ci Sénégal la bokk na ñëw yabal ab équipe ñu ne defar lii balaa keneen faatuwaat fii dëgg la asalaamaaleykum wa rahmatulah tabaarkalla day mel ni kon balaa may tëj jotaay bi rek sëñ bi dafa mel ni moom ci koñ bi la dëkk da cee bëgg a yëkkati kàddu donte ñaari baat la rek ñu tëj ko kon ñi dëkk ci koñ bi ñoom yaa ngi kàddu yi ñu ci bëgg a yëkkati lépp li nga xam ne moo xew fii ndax boo seetee bi mu fi xewee ak léegi daanaka ñaar fukki fan yi ak benn wala ñaar fukki fan yi ak juróom mat na dëgg la booba ak léegi itam gisuñu ci benn solution boo xam ne ñu ngi ko ci def am na ñu fi nekkoon nag waaye ajjuma ji la passé ba ajjuma ji del si démb seen tànk tegawaatut foofu dëgg la dafa mel na kon yéen ñi fi dëkk ndax tiitoo leen ko ak xale yi nga xam ne ñoo fi nekk tiit nañ ci lool ak ñi nga xam ne si ni seen bopp feesut dëgg la ndax léeg-léeg dañuy gis koo xam ne yaramam neexut mu yéeg bi bëgg a cëppeelu ci gi nga xam ne ñun ñoo koy encadré ba génnewaat ko mu mel ni kon fii dafa war am ay garde yoo xam dañ fi war a sax ne fi kon fii ak defar ci nu mu gën a gaaw moo jiitu maanaam defar ci ni mu gën a gaaw ak ñoo xam ne dañuy nekk di étiqueté nit ñi nga xam ne dañ leen di wax ne la fii kenn du fi jaar ndax bu fekkee ne nag ku mel la man dong maanaam la kenn du fi jaar bu du tee kenn jaar waaye nag ay garde yoo xamante ni ba tax kenn du mën a jaar ci biir ba man ba di ci gaañu ndax bu fekkoon ne am na ñu ko doon garde kon kenn du fi loru jërëjëf kon maa ngi jël soxna si nga xam ne moom itam fii la dëkk fii li tax ñu koy def tamit ñu xam ni kenn yónni wuñu sëñ Touba ñu yónni kuréelu reeteet gi sëñ Mountakha ñu jox ndigal ci lu bokkut ak noonu ci ndox mi na ngeen ko reeteet ba ñëpp teg ci seen bët ndax gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax dara newu ci taw feex lay doon ci ñi bëgg a defar lii nag alerte nañ ko téeméeri yoon kon soxna si yow fii nga dëkk ana lan ngay wax ci xale yi nga xam toujours ñi ngi bëgg a jéggi wala ñi nga xam seen xel yi tax koo neex ak ndax ndox mi ngi ñëw wala waaw auzu billaahi mina seytaane rajim waa télé bi ñoo ngi leen di sant bu baax di wax ne suñu naqar wi moom foog ñu génne ko ndax lu mat ñaar fukki fan a ngi ñuy boole koor ak woor duñu nelaw guddi duñu nelaw bëccëg fii lañ dëkk ci kër gi xale yi ay xale doo nga fi nekk bari biig doo nga ci mujj démb am na benn ku wéré di koo xam ne da doon aski ndox mi nga xam ne ñun dañuy tëj fii suñu sees di garder dañuy wax a wax ba sonn ñu ngi ñaan dimbal ndax koo wax ñu ne est-ce que sëñ Mountakha yëg na kon ñun nag sëñ Mountakha la ñuy kii na mooy borom dëkk bi sonn nañ te lii defee yàgg nawet bi bu ñu fi fekkee moom dañuy génn ndax kër gaa ngi nii dëgg la dañoo sonn ñu ngi ñaan dimbal nag ñu jàppale ñu ndax état kii ci dara nag ñun sëñ Touba lañ am nañu sëñ Touba jàppale dëgg la lu mu gën a gaaw ñun sëñ Touba rek lañ am ndax amuñu dara état ñun nag sëñ Touba lañ xam moom lañ dëgg la wasalaam jërëjëf yaay booy jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp ci Touba Almahro sa reeteet ndoxum Touba ak mboolem seen yi nga xam ni ñi ngi jàllale maanaam vidéo bi defuñu ko lu dul lëggeel sëñ Touba vidéo bi ñu def mook dem ci jumaa ji di ko toppatoo di ko seetal ak dem xel koom ak mboolem xeet lëggéey sëñ Touba yi ñooyam loolu rek moo waral kuréelu reeteet gi ñëw ci taxawaayub sëñ Moustapha Mbacke Duweli mi ko jiite ak mboolem ñu ci bokk alerte reeteet ngir ñu defar ko ci nu mu gën a gaaw jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ci bëgg a doon mooy dama dégg ne taw bi font bi dañ koy arrêté dañ koy éliminer waaw buñ ko éliminer yeneen canal yi ci ñu amoon ndox nu ñu ne fu ñu def ba jox leen ndox fii fi daggee nañ ko dagg def fi benn wan arrêté ndox mi defar la ci des ndox moom bu taxawee mën na ko defar
waaye buñ ko coupé ñi ci des ñi ci bi wante fu ñu jëleem ndox dëgg dëgg coupé comme du solution moom dëgg la nañ ko dagg defoon arrêté na bu defar ko li ci bu ko ndee très bien jërëjëf Baye Moussa